yo ka fa ñu say mi madina ka ba kamal ba di ka ba kamal ko lu fere madina ka ba kamal say isa mbala la suu la fere wol to fama men bi jey al yaaje dina le jogonté al yaaje kenya abdalla gara so men bi jangal be portalé al yaaje bele bi jogé santé al jojju ñu ka ba kamal jël ñu ka bu ka ba kamal té ka ba kamal jël ñu dara jubé de bo bay al mol jubé ja mo mo tamino ha mo ko tamino ja me bu nan tay bu nan teng bo xono xono fa la jande say mbé ni ko fono bi jande anu ko xono ngunu jamba bitu bitu ba jube kan ha aliaje jambu dulati mi alam ko ka xama la interim place jande parce que ka ba mon kala jojju ali jiwo jube ali jiwo jube ali jiwo jube aliaje radio ñu ngi ala jallal ci QTV ah la jallal QTV abri report diol la mais xapul de jang aliaje jamu isa mbaral isa serol isa mbaral ala soudeur de la aliaje ah aliwe ala sirol haymat jande ñu sulu kan nagara so xalen ci e ke wadi la fe ko xalen ke wadi de marché ke wadi de marché xalen aliaje la barka barke